beneen thème boo xam ne loolu mooy tax ñu def ko mu bëri ci ñoo xam ne sax genre yu boo koy waxtaanee dañ naan bon lii moom daanaka dañuy wax rek mais amul en fait waaw parce que xam-xam passé na foofu en fait waaw xam nga tey ñun tam dañu am suñu ay xam-xam ay xam ne ay réalité la parce que tey booy faj ci wàllu bi ma nekk wàllu xam-xamu garab wolof garab yi bu ci nekk di nga xam lan la ëppee doole maanaam doole bi ci lu mu nekk bu dee ñàndam la bu dee mbër boof la bu dee sulukum la bu mu ci mën a doon rek yow di nga xam ne garab bi maanaam nangam ak nangam ak nangam la boole ci ay minéraux wala nangam ak nangam la boole ci ay vitamines wala nangam la boole ci ay kii ay njariñ